waaw sëñ Moussa sëñ Tuubaa ndax yaa ngi koy gis. man de fi mu ne waaw xasida yi mooy sëñ bi de. déedéet dafa naa sëñ Moussa. waaw xam nga man sëñ Tuubaa man. waaw man yow yitte ji ngi jox sëñ Tuubaa. waaw te sëñ Tuubaa moom ñu jugu fi. waaw te bépp murid bu dëggal di nga ko gis te man biir na muy dëggal nga. waaw dimbal lañu ci rek ndax yaa ngi gis sëñ Tuubaa. waaw sëñ Tuubaa de. waaw. dugg naa ci biiram ba jeex. dugg nga ci biiram ba jeex. waaw waaw sama lépp sëñ Tuubaa la. waaw dugg naa ci biiram ba jeex sama lépp sëñ Tuubaa la. waaw loolu sax na ko baax. jëmm ji moo ni ma sama kër gi képp ku fi dugg riirum safaraak jal ja mucc nga ca ki mooy si Moustapha Gueye xasaayit maa ngi ñaan vidéo bi képp ku ko jël nga bës kër jox ko fukki bokki taalibe yàlla nga mucc ci riirum safara ak jal ja mu tegal ma ci ni ma Sidna Jibril sama kër gi képp ku fi ñëw donte fekkuma fi am xaajo boo tibbee ci suuf si ñaan ci say soxla saa borom def ko dama yaakaaroon ni ku mel ni baas bi jeex na ndekk sëñ Tuubaa lam ci war du jeex jëmm ji mbir mu jëmm ji doy waar gi bi njëlbeenam doon ndaw doon cadre ci réew mi bàyyi lépp topp sëñ Tuubaa xasida yi doon ànd ak ñoom bàyyi dof mbaw gaa yi xam gur yàlla yi xam nañ ko ma bàyyi dof mbaw di xeeñ ci mbirum sëñ Tuubaa ne ci néeg bii ma jëm pendant 37 ans yoo xam ni nee na ma lu mat 25 ans ci room bi la tëdd ci suuf la tëdd di kennal saa borom di jaamu yàlla di tëju kenn xamul ci lu mu ne ba bokki taalibe yi fekk ko fa defaral ko ak kër goo xam ni ku fa dugg da nga yaakaar yaa nga kër gu mag njaarim barab baa ngi nii gis ngeen li ngeen gis nii ay lal la yoo xam ni ay xasida la ci def mbàjj mu ngi ko jox mu koy muuree xasida yi di tëdd fi suuf jëmm ji dem na ba day toog di upp xasida yi 37 ans mu tëju ko 25 ans mu tëju ko ci suuf ni xasida yi ci kaw la ñu ne moom ci suuf lañ nekk di ko rey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ki muy Sëñ Moustapha Gueye xasaayit barab bii nag li lay wan ni ku nekk Sëñ Tuubaa nekkal la moom daa nekk ci barab boobu ci laa néeg boobu fa lañ jëm ni man ak mu après néeg boobu la nekk pendant 37 ans di fa kennal borom bi waaye di fa liggéeyal yàlla saa borom ba waa Pire fekk ko fa ni ko dañoo bëgg nag defaral la néeg bi mu lànk bés taalibe yi aalul ni ko nag ñun suñ jëmm yi xeeb yi képp xasida yi ñu gën fuuf te duñ tëdd fuy taa te yow sa fii day taa jinax yi di romb mbooti di romb dañoo bëgg na nga jox ñu ndigal ñu defe ko ci la leen joxee ndigal gaa yi ñëw indi ciment yi ak alal ju bëri bi ñu dëkkee yaakaar ne day commencé liggéey bi mënuñ leen daa am góor ne sama koñ bi góor goo xam ne ab taalibe la dama bëgg bala ngeen laal sama kër gi ngeen dem ngeen defal këram gi ñu laa jël birig yi ciment baak xaalis baak yëpp daa ko yóbbul góor googu daa ko defaral bés boobu ca la ba tàkkee ca la waa Pire xamee ni jëmm ji kat nitu yàlla la ca la gaa yi ñëwee nag def seen koppar defar ko barab bii nga xam ni moo ngi ko tuddee néegub xasaayit mu xaal may néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafiy ñëw waaye Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafiy ñëw waaye nag néeg bi daa am lu ko jur xaal ma yóbbu leen ci néeg bi nga xam ni moo waral lii lépp tey bisimilah nga xam ni néeg baa ngi nii néeg bii fii la lépp doore néeg bii di jëmm joo xam ni man kaana lillahi kaana lahu lahu joo ci borom wax ci moom mii laa ko gëmee waaye ku nekk Sëñ Tuubaa nekkal la néeg bii fii la nekkoon pendant 37 ans tëju fi di jaamu saa borom ba tey àdduna wuyu si ko ba la mu bëggoon lépp mu am ko te génnul fi mu toog jëmm ji doon sagub waa Pire doon sagub Sëñ Tuubaa newoon na ma liggéey bi may liggéey Sëñ Tuubaa nangul na ma ko nee na ma sama néeg bi Sëñ Tuubaa dafiy ñëw ak yonent bi nee ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafiy ñëw Sëñ Tuubaa dafiy ñëw Mouhamadou Lamine Boy di bëkk néegam ni ma si Moustapha Gueye nee na ko man de bant képp ku ma ko randaleel Sëriñ Tuubaa dana la fay. liggéey naa si Moustapha Gueye. moom de. bant képp ku ma ko randaleel sama bis ma defal dara luy leen. mun la bant képp ku ma ko randaleel Sëñ Tuubaa fay la. waaw alhamdulilah. barab bii. fii la lépp doore. nga xam ni fii def nga fi fanweeri at ak juróom-ñaar. dana fanweeri juróom-ñaar. nga xam ni fii nga daan dalloo. waaw ci romb bi boobu benn lal bi moo fi ne. waaw. yàlla dogal. njëlbeen gi. daanaa ko def ab romb jaan fii. lu ca xasida yi. tëdd ci suuf ginnaaw bi lal bi mu ñëwee nag. laa jël lal bi xasida yi ko def ci teg ci lal bi tëdd ci suuf. yàlla dogal. xasida yi bu ma kii rek fii laa ko daan teg. muur ko. bu ma ko muuree muur ko ba noppi dañ ci xasida teg ci.
jël mbàjj lal ci di tëdd fii suuf waaw ginnaaw yi boobu benn lal fi nekk ginnaaw bi la bii daan ñëw waaye tëdd naa fi yàlla xam naa ne ma ñaar fukki at ak juróom ci suuf waaw ngir maanaam bi tëdd xëy di si waaye mbàjj mu musa am nag moom moo ko sàngoo doo ko sàngoo déedéet xasida yi rek laa ko moom la ko sàng lu waral loolu ay jëmm la ñu ay jëmm la ci waaw lu mu sedd man du ma sàng ko xasida yi rek laa ko sàng ndax ay jëmm la ñu te bëgguma ñu poussière bëgg ñu liw ay jëmm la ñu jëmm la jàpp ay jëmm la waaw moo tax na may daan def loolu mbàjj lu mu rafet du ma ko sàng ko xasida yi laa ko boole ko di ko suur ci yaay li baan waaw su ma musaa jox addiya ñaar fukki yeeg jënd ma ko danga jëlee jënd ko libee su la kii sikki di ko ciy xëpp loolu sax mu ànd di ko suuf moom alxuraan ji xasida di ko tagg di ko subaale ba yaa kitaabal karim anta xasida na ko def naa ko ay at ñaar fukki at rek bu topp daal def naa ko waaw tëdd fii di ko toppatoo di ko saytu di ko tagg boole ko fii nag daan na seen fii waaw xam naa ne da ay at mu daan seen ñaar fukki at daal tànk naa ko daan seen bu taalibe Moussa dikk bëgg koo defar da nga daan gàntal waaw ko ñëw ma ne ku ne ñëw na fi ni dama koy defar mu ne bàyyi la mag siñ bi rek waaw ba ci sax ñenn ñi di ñëw fi da laa war a tudd bis ku ne ñëwul fii duñu leer da laa war a tudd ma dama duwul bis kenn ku nekk sax mu nag am na ñu xam ne sañ wutu bis waaye man daal ñu ma doon moo dégg ñu ne Moustapha de mu ñu bis déedéet musuma ko bëri sañ bi man daal naa liggéey Sëñ Tuubaa ba loolu fekk ma ci leen moo bëgg ci Sëñ Tuubaa lu xanaa jëmam ja rek ak xasee di ko liggéey leen loo xam maa ngi ko bëgg ñaanuma ko leen saa su ma xëy di ko bëgg a sopp di gën a sopp ak di saytu liggéeyam bi rek loo fa gis nag teraanga yëpp ba Sëñ Tuubaa baax rek waaye defuñu ko lu te bu defoon li ma defal ndax séentuwuma ko waaw dañ bee gore rek moom de dafa nekkal gi nga ko nekkal ci xasida yi mbir yi daa mel fàttewu la de sant nga ko wallaahi akbar sama cat lot naa ci la mbàkk mooy mu daa gore rek mbàkk waaye léegi def loolu te mu def ma li ma ndax man Sëñ Moussa man dégg naa for naa ci yow ba ñu ma Sëñ Moussa xëyut góontut Sëñ Moussa laaju kenn lenn te Sëñ Moussa ñu bëri mënuñ jox dépense loolu dégg naa no koy baax rek waaw man moom ma dara sëñ doog nga am bu soo gënee bëgg fee yàgg yaa rek a tax ba lay du adduna taxul liggéey Sëñ Tuubaa ji xëy duma ci tool mukk ak ñetti dong Sëñ Tuubaa rek waaw gone yi ndaw yi may gis ci kër gi tout loolu ñooñu ñan la moom gone yi ñooñu dafa yàgg seen i doom ñëw fi daal seen i bàyyi fi daan ñëw fii lañ doon faa fekk boobu fii amuloon mbir tool fe fii nga gis da ngay jamaa jàkkaar moom waaw gone yi nag boobu ñu fi ñëw tey ji seen i bàyyi fi daan ñëw ëpp na ñeent fukkaat booba kilo café ji ñëw ni Abdou Khadre jar na juróom benn fukk muy dem ba kilo fa jël ñaar téeméer léegi ëpp na ko sax su ma amee sama café sax boobu machine café yu bëri amul boo sama yaay boo sa amagoo ndeysaan sama yaay ndeysaan moo daan jàppale sax ndeysaan ci sax dëgg kon bi nga nekkee ci li boobu amul denc koo soxna déedéet ci sama ñaar fukk ak ñaar juróom def ko juróom te commencé dugg ci yoon wi nga ne te maa ngi sama juróom ñaar fukk li manque benn waaw Sëñ Moussa Sëñ Tuubaa ndax yaa ngi koy gis man dem fi ne waaw xëy na mooy sëñ bi de. déedéet dafa naa Sëñ Moussa. waaw ndax nga man Sëñ Tuubaa man. waaw man yow yitte ji ngi jox Sëñ Tuubaa. waaw te Sëñ Tuubaa moom dina jugu fi. waaw te bépp murid bu dëggal di nga ko gis te man biir na ma ñu dëggal nga. waaw dimbali lañu ci rek ndax yaa ngi Sëñ Tuubaa. waaw Sëñ Tuubaa de. waaw. dugg naa ci biiram ba jeex. dugg nga ci biiram ba jeex. waaw waaw sama lépp Sëñ Tuubaa la. waaw dugg naa ci moom ba jeex sama lépp Sëñ Tuubaa waaw loolu sax naa ko baax ndax amu fenn jiite waaw ndax dama ko jox ba sax boobu boo jeex tàkk waaw ma dugg ci biiram ba jeex sama lépp Sëñ Tuubaa naa ko wax fu ne mosuma ko boole dara te loolu lépp àdduna ko sant nag wax ji nga wax dafa génn jëm ji nga wax bàyyi si bay góor yàlla di ko ndànd comme ni nga mel ne Sëñ Tuubaa la mel dama bi ma ko laajee ni ko ndax yaa ngi gis Sëñ Tuubaa dañ ma Sëñ Tuubaa mun ma ko gis ni ma koo ni meng ca moom di mu gi ba ca nditt la na ko mën a xajale kooka
mooy li nga wax sànq dugg naa ci biiram ba jeex yéen gars yi Sëñ Tuubaa ngeen bokk yal na yàlla guddal seen fan. sant bu baax maa ngi sant bu baax nag Baye jërëjëf Baye. alhamdulilah bu baax a baax waaye nag lépp mu ko jël taw bi rek tey sant dong Sëñ Tuubaa rek. xam naa loolu. wallaay asim. dégg waa Pire nee man li nga am ci Moussa kenn mus ko am ci moom mooy ñëw di ko caméra mu nangu ko. loolu wax nañ ma ko ni ma du ko nangu. waaw tey ba ma la ko waxee rek ni ma du wax ci rajo nga ma wax. waaye Sëñ Tuubaa moo nam ma feeñ nga ma wax. waaw ni ma Sëñ Tuubaa nam ma feeñ waaye ku ñëw ci bërëb bi ñu jógee sànq ak barab bii ma leen woon nii bërëb bii ngeen xam ne Sëñ Tuubaa fay na ko jëmm la joo xam ni photo boobu ngeen gis Sëñ Mor Moussa Mbacké moom mooy turandoo moom lañ ko tuddee barab bii nag barab bu sell la waaye bu leen fàtte ne Sëñ Moussa dafa am journée boo xam ni da koy defal Sëñ Tuubaa ni ma bés bi de bés bu Sëñ Tuubaa nangu la le 2 bii la samedi bii ca Pire bokki taaliba yëpp danañ fa teew incha allahu rabbi di bés boo xam ni moom ci boppam moo ma xamal ni ma képp ku ma jox xaddiya di ci loxo Sëñ Tuubaa nga ko teg waaye tegal na ma ci ni ma bés la boo xam ne bi ma koy jox gone yee ma ko jox 8 ans dama leen bu amul dara àdduna nangu naa ko jël naa ko képp ku ci bëgg a barkeelu nag numéro bii mooy numéro Sëñ Moussa Gueye direct boo ko woowee da nga koy jot 77 504 64 40 77 504 64 40 ci turu Moustapha Gueye Xasida Moustapha Gueye Xasida kon nag bés baa ngi noonu maa ngi ñaan lam waxoon rek ni bant sax ku ma ko ndar na leen Sëñ Tuubaa fay la képp ku jël si dërëm nga def ko ci yàlla na Sëñ Tuubaa fay ci bàkkeeb xasida yi yàlla na Sëñ Tuubaa fay. ndeysaan sant rek ndeysaan jërëjëf sant na bu baax a baax nga jël bu baax a baax ni nga xam ne ab donga rek laa si dang su tag laa bëgg a doon ci alhamdulilah day ndeysaan jël na lépp jënd ko taalibe rek ci alhamdulilah waaw ci alhamdulilah ba ci kilifa yi fi ne ci Pire ji ñëpp laa war waal ci alhamdulilah wallaay asim ñu sant Mbàkke ñu sant Gueye mboolem kii ak ñu sant Lo ñu samay say ndërëm man ab donga rek laa xam naa ñu sant Mbàkke de waa ko si ante ñi waa ko maam si ante siti kon nag jox naa la sëb ci sa wàccuwaay ci alhamdulilah su ma la gis naa leen selal naa jox addiya soo ñu toog ci kaw alhamdulilah waaw dara ji soxlu ma ci dara ab doom gi laa bëgg a doon Sénégal mënu ñoo fay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ne xasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam lu seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëñ Tuubaa wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ne xasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam lu seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëñ Tuubaa wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la